وهو الآخر فليس بعده شيء وهو الظاهر فليس فوقه شيء وهو الباطن فليس دونه شيء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات وزلت له النفوس وسجدت له الأشجار ورغمت له الأنوف حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأزكى صلوات الله وتسليماته على خير ولد أدنان محمد الإيجاد وأحمد الإمداد اللهم صل وسلم وبارك عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عنه الغافلون وصل عليه في الأولين وفي الآخرين وحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحصرنا في زمرته واجعلنا من صفاعته واسقنا من حوضه مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ثم أما بعد فإن الله تبارك وتعالى قد اختار لعباده موسم الخيرات فيها تضاعف الحسنات وترفع الدرجات وتمحى السيئات وتوجه فيها النفوس قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها عباد الله إن الله تبارك وتعالى خلق الخلق لعبادته وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني والصوم من أعظم الفرائض الذي فرضه الله على العباد بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وصوم وصيام جنة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهم إذا اجتنب الكبائر وقال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان القرآن هدى لجميع الناس من أراد الاستقامة والصلاح فعليه بالقرآن والإنجيل هو البينات من الهدى والتوراة والفرقان بقوله تعالى وآتينا عيسى ابن مريم البينات وقال ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان عباد الله إن الصوم هو الدرجة الثامنة من الأوامر التي أمره الله تعالى لعباده حيث قال إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والخانتين والخانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات sant yàlla mi nga xam ne moom kenn moo fi nekkoon moo fi jiitu lépp lu am ci kaw suuf moo ko amal wala ci diggante kaw suuf yàlla moomee nga xam ne moo fi nekk ba mu soob ko mu amal lépp lu am waaye lépp dina ko fi bàyyi dem moom kenn mu des fi yàlla mooy ki jiitu te mooy mujj ba faw waaye di sant yàlla mi nga xam ne moom moo feeñ ci bëtu zahir waaye mu feeñal ay meloom ay melokaanam ba ñu mën ko ci xàmmee di ko ci jaamu te mën ko ci ràññee waaye yàlla moomu moom moo nëbbatu ba bët mënu koo gis
di sant yàlla mi nga xam ne lépp lu am rek moom moo ko amal waaye yàlla moomee nag li dale ci nit ak jinne ak balaaka ak njanaaw yi ak garab yi lépp ci ron kilifteefam la nekk amul lenn looy gis rek lu dul mu ngi nangu ne yàlla subhaanahu wa taala moom mooy buuram ba ci garab yi sax di sant yàlla moomee di ñaan yàlla nag mu dotti ay xéewal ak i nganeel ci muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne tey ci leeram la yàlla di niitee adduna bi batina jullit ñi bokk yi yàlla day dafa tànnal jullit ay bés yoo xam ne bés yu bésu la bés yu bésu day doon lu ci gën a bëri ay bésu événement yàlla def koo tànnal nit rawatina jullit waaye bés yooyu lu tax mu bésu doon bés yi am solo bés yooyu yàlla mën na cee jaare jéggal doom aadama bi ay bàkkaaram yépp waaye yàlla mën na cee jaare yëkkatil ko ay daraja ba mu yokk ba faw waaye yàlla mën na cee jaare ba dimbale ko ba def ko muy nit ku baax te sell moo tax bés yooyu ñu yàlla wutal nag daa doon ay bés yoo xam ne dafa bésu bés yu bëri la te yaatu bokk na ci mooy bésu weeru koor bokk na ci waaye bokk na ci bés yooyu bésu iid moo xam korite la wala tabaski weeru koor de di bés boo xam ne dafa bésu lool waaye ci biir weeru koor mu am beneen bis bu ci nekkaat ñu koy tuddee laylatul xadr nga xam ne ku am benn at ba juróom-ñett fukki at yoo xam ne dafay xëy di woor ngoon guddi gi muy jaamu yàlla boo xam ne yàlla nangu na ko ku taxawee bésu laylatul xadr yàlla nee na bés boobu moo gën juróom-ñett fukki at ak yu teg yooyu nga xam ne nit taxaw na ko di jaamu yàlla bëccëg bi mu woor ko guddi gi mu koy naafila kon bés yooyu ñu yàlla defal nag ay bés la yu kawe bésu korité buñ nee suba la korité yàlla dafay ubbi buntu asamaan képp ku ñaan fekk ñaanoo luy lor jullit luy lor doom aadama wala mooy yàlla loo ñaan yàlla nangul la yàlla du ko tëj lu dul ñu julli ba noppi ba saafoonte mu soog koo tëjaat bésu Tabaski buñ nee suba la arafa yàlla dafay ubbi buntu asamaan waaye mu ubbi ko pour mboolem ku ñaan yàlla rek yàlla mën la koo nangul fekk yaa ngi ciy ñaan yàlla ak loo mën a ñaan fekk bàkkaar nekku ci wala lor doomu aadama soo ñaanee yàlla def la koy nangul yàlla du tëjaat buntu boobu lu dul dañoo julli ba rendi xar yi ba saafonte yàlla soog ko tëjaat mbokk yi bés yooyu ak yeneen bés yi ma limul ay bés la yoo xam ne occasion la ci jullit pour mu man cee góorgóorlu man cee amee ay tiyaaba yu kawe kawe mu mel ni koor nag dafa nekk ci biir bés yooyu bés boo xam ne daf ci am solo parce que yàlla subhaanahu wa taala dafa bindu doomu aadama pour delloo ko biir aljanna parce que nit ci biir aljanna la nekkoon yàlla wàccee ko ci kaw suuf waaye yàlla def koo bind pour mu delloowaat ko ci biir aljanna parce que aljanna lan moo fa nekk lépp loo gis mu nekk ci kaw suuf muy taataaru adduna lu neex loo mën a gis mbaa nga dégg ko ci kaw suuf lu ko raw mu ngi biir aljanna yàlla joxu ko malaaka préparé wu ko pour malaaka préparé wu ko pour leneen waaye nit la koy waajal kon nit mooy am dara ci àdduna am kër gu rafet am soxna su rafet wala am borom kër gu am solo wala boog bu am xataa sax ay poñetu àdduna yoo xam ne ay oto yu mel noonu mu koy def bànneexu bakkan loolu picc du ko am rab du ko am malaaka du ko am malaaka du yëg dara du yëg bànneex loolu nit rek moo koy yëg yàlla lim ñuy jàngal foofu mooy loolee nit ki di yëg loolu dogit la ci àjjana yàlla préparel na ko lu dàq loolu lu gën a neex loolu waaye nag mu ngi koy amee ci biir aljanna waaye pour nit ki jot ci loolu nag dafa am mission bu ko yàlla sant mission boobu ko yàlla sant yaatu na bëri na waaye bokk na ci mooy weeru koor nit ki di ko taxawee bu yegsee fekk amul ngant
moo tax yàlla subhaanahu wa taala di wax ne dañoo farataal ci yéen koor yéen jullit ñi parce que xeet yi fi jaar yu njëkk comme ni ñu farataale ci yéen koor ñoom it noonu lañ leen farataale leen koor kon koor dafa am solo ci doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne nee na koor dafa nekk pakk diggante nit ak safara diggante nit ak safara kon doomu aadama bi rawatina jullit bi bu amul ngante rek war na bu weeru koor jotee mu taxawe ko moo tax yonent bi ne weeru koor bu jotee nit ki taxawe ko nee na yàlla daf koy baal ay bakkaaram yépp ba beneen koor gi di ñëwaat ci diggante bi lu mu ci def yàlla baal na ko waaye na fekk mu moytu nag bakkaar yu mag yi mu moytoo def ay bakkaar yu mag waaye bakkaar yu ndaw yi nga xam ne ay rëcc la yàlla mën na ko koo baal mbokk yi weeru koor dafa di weer bu kawee kawe lu bëri ci li yàlla fonk rek ci koor la ko wàccee alquran bii ñuy jàng weeru koor la ko yàlla wàccee injil bu ñu joxoon yonti yàlla Isa muy bible bu ñu joxoon Jésus ci weeru koor bii la wàcc tawraat bu ñu joxoon yonti yàlla Muusa ci weeru koor bii la wàcc moo tax yàlla ne wa aatayna Isa ibna Maryam al bayyinaat shahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda bayyinaat mooy téere bi yàlla joxoon yonti yàlla Isa muy bible waaye nag yàlla dafa ne loolu matul bayyinaat la rek dafa am lu mu indi am lu mu bàyyi mu joxaat yonti yàlla Muusa beneen partie ci weeru koor la ko jox mu am lu mu indi am lu mu bàyyi waaye mu indi alquran nag mu nekk loo xam ne hudan li naas alquran dafa matal lépp kon képp koo xam ne bëgg na njub bëgg na texe bëgg na yàlla nangul ko na góorgóorlu lu mu man ci alquran rawatina di ko jàng ci weeru koor mbokk yi sopp nañ ci jullit bi day mu woor waaye koor day dafa teg juróom-ñetteelu position ci santaane yàlla yi yàlla dafa am yoo xam ne daf koo bëgg ci doomu aadama bi balaa mu yegg ci koor mu jaar ci loolu ba noppi bokk na ci yàlla subhaanahu wa taala di wax ne innal muslimina wal muslimaat yàlla dafa bëgg nga doon jullit ba noppi balaa ngay woor nga doon jullit nga melowoo melokaanu jullit melokaanu jullit nag bëri na te yaatu waaye nga nekk koo xam ne ku gëm yàlla nga yàlla dafa bëgg balaa nga yegg ci weeru koor nga nekk koo xam ne ku gëm yàlla nga doonte koor mën na laa jox sax gëm yàlla waaye gëm yàlla dafa war a jiitu koor waaye yàlla dafa bëgg balaa ngay yegg ci koor nga nekk koo xam ne dangay topp yàlla loo mën waaye yàlla dafa bëgg balaa ngay yegg ci koor nga nekk nit ku dëggu nit koo xam ne ku dëggu nga dëggu ci say wax waaye dëggu ci say jëf waaye bu fekkee nit ki ci say wax ak say jëf dëgguwoo ci yàlla nee na li ko gënal mooy balaa ngaa woor nga fexe ba jéem a dëggu ba pare waaye yàlla dafa bëgg nit ki balaa moo woor mu nekk koo xam ne aji muñ la ku mën a muñ bànnee waaye muñ naqar nattu yi yàlla teg sa kaw moo xam natt bu mu manti doon nga muñ ko xataa sax nit bu ñëw di la tooñ boo ko mënee muñ moo gën nee na yàlla nee na bëgg na nag balaa ngay woor weeru koor nga natt sa bopp ba nga doon boo xam ne ku mën a muñ ngay doon parce que weeru koor ku mënul muñ bu ko def bañ a lekk bañ a naan ba ngoon kooku ku mënul muñ mënu koo def kon yàlla def laa ne nga natt sa bopp ba pare nga mën a muñalaate balaa koor di ñëw waaye yàlla dafa bëgg donte ne koor day jox doomu aadama ragal yàlla dafa ne nanga ko ragal loo moomul nga ba ko fa lu sa yoon nekkul nga moytu ko nga moytu koo xam ne nit kuy lor ay doomu aadama lañ rawatina ay jullit nga moytu ko ci sa àdduna loo xam ne rek yàlla bugg ko lislaam bugg ko nga moytu ko nee na loolu moo war a jiitu koor soo ci jógee yàlla nee na li la yàlla wërsëgal ci sa am lu mu tuut nga koy bokk ak jullit ñi nga koy bokk ak doomu aadama yi li la yàlla jox nga koy joxewaat di ko bokk ak nit ñi nee na loolu dañ ko war a jéem man ko balaa weeru koor di ñëw parce que loolu moo war a jiitu koor waaye yàlla nag buggul yooyu noonu nga taxañ ko sànni fee yépp
koor ñëw mu ne da ngay woor te fekk jikko yooyu nekkul ci yow yàlla bëggul loolu yàlla dafa ne yooyu noonu bu nekkee ci yow wasaa'imiina wasaa'imaat nga soog a nag mën a woor koor goo xam ne day fekk am na ay jikko yu sell yu ko jiitu xam ngeen julli yàlla tudd ko sax ci toftale yooyu ci position yooyu ma wax léegi lan moo tax julli farata la comme ni koor doonee farata te julli moo njëkk a doon farata waaye julli doomu aadama bi yàlla def ko ne boo mënee defal boo mënul jéemal boo mënee defal boo mënul jéemal parce que julli man ko sax yombul waaye yàlla def ñoo sant ñuy jéem xëy na bu ñuy jéem rek yàlla dinañu teg ci yoon ba ñu mën a tegu ci yoon waaye koor nag comme que dafa am loo xam ne ci mbiru bakkanu doomu aadama la nga toog lekkoo naanoo ak yeneen yi ci aju yàlla nee na ngelle balaa ngay fexe sa koor wala sa xiif wala sa mar di doon ngelaw kese na nga góorgóorlu ba am jikko yoo xam ne war nga koo am balaa weeru koor di ñëw jikko yooyu yal nañ ko yàlla def ci ñun yal nañu yàlla dundal ci islaam yal na yàlla faat ñu ci ngëm yàlla tey boo xoolee jàkk ji li fi ëpp ay ndaw lañ jaa ngeen jëf ngeen góorgóorlu xam ne lii ngeen def moo leen war parce que kat l'islam ay ndaw a ko yëkkati ay ndaw ñoo ko yëkkati ba mu yegg fi mu yegg yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla di yónni 40 ans la am kon moom ndaw la te bëri na ñoo xam ne moom moo leen magoon fuuf am ñoo xam ne bi mu leen di jox ñu jiite ay armée ay 17 ans lañ am kon loolu lu muy tegtale mooy lépp lu mus a taxaw ci l'islam ndaw bokk na ci li ko taxawal mag ñii seen wàll wey na ay jàmbaar lañ dund nañ ci l'islam góorgóorlu ba tette leen ci l'islam kon yéen a war a góorgóorlu ngeen xam ni kat am ngeen sas bu rëy ngeen góorgóorlu ci julli góorgóorlu ci koor waaye ñëw bi ngeen di ñëw bésu ajjuma bu leen ko bàyyi mu xam ne lii am na solo lool yal na yàlla def leen dëgg jullit ndaw ñi yal na yàlla def leen ay mag dëkk bi yal na fi yàlla sotti barke yal na fi yàlla def jàmm yal na yàlla nangu ñu suñu koor qoomu ila salaati yarhamukum